وجهت وجهي ذا قرب من الله بجاه أحمد. gànnaay la goo xam ne seytaane ñemewu ko waaye nag waxtaan nañ ko ay yoon faral nañuy waxtaane ne seytaane mu ngi mel ne xaj bu xiif xol bi jikko yu bon yi ci nekk mu ngi mel ne yàpp wu nekk ci biir néeg bi xaj bu xiif bi gis na yàpp wi fekkee ne borom dàq na ko ba mu demit fii xam na ne yàpp ngi fi te xiif na day bàyyi bu borom demee mu ñëw dugg ci néeg bi seytaane noonu la mel ci xol bi ñamam bi muy dunde mooy jikko yu bon yi feeg jikko ju bon jaa ngi ci xol bi bu nit ki tuddee yàlla seytaane day randu ba fële mu taxaw boo noppee rek mu dugg ci waxtu woo xamee ne yooyu nekkul ci sa xol seytaane du fa gis lu mu soxla wala lu muy dunde day dem wuti feneen wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bisa al-qarin képp koo xam ne war nga gannaaw fàttaliku yàlla moo xam da nga dul jàng alquran da nga dul toog ci waxtaane yu baax da nga dul déglu waare da nga dul fàttalente doo toog di fàttaliku suñu boroom day bind seytaane su taqoog yow di la digal lu bon di la sawarloo ci lu bon di la tàyyeel lu baax dugg ci sa cër yi tàyyeel loo ko dugg ci sa xol bi fàtte loo ko di la jañ ci li lay lor ba yawmal qiyaam nga gis nag lim la def hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni bu boobaa nag nga soog a rëccu xam lu bon li nga xam ne moom la seytaane def doomu aadama bi fokk mu ragal yàlla rek moo koy dimbali ndax te ragal yàlla dañ koy yar li ma waxoon ne ngëm gi rek li tax a ragal yàlla mooy di xalaat bàmmeel di xalaat dee bis buñ la futtee ba nga set wecc laxas la ci juróom-ñaari mètre perkaal yóbbu la ba ca àll ba jegeetoo nit ñi dund doo gis sa ndey doo gis sa baay doo gis sa xarit doo gis sa menn mbokk ñu gas kan moo xam ne dafa xat buñ la ca dugalee doo mën a walbatiku buñ la ca waccoon bañ la suul sax boo dekkee doo mën a jóg ndax doo am foo jàppandikoo ñu suul ba mu fees ñu jal dem wacc la fa fàtte la sa jëf rek la fay wattu moom la fay wéttal sa jëf rek la fay wéttali fàttaliku dee dana tax a ragal yàlla te léegi xamuloo ëllëg la xamuloo gannaaw ëllëg xamuloo tey boo xëyee xamuloo da nga yenn wala déet bu jant soo xamuloo da nga fanaan wala déet ragal yàlla nag mooy tata ji xalaa mooy forteresse bi lay wër ba seytaane du agsi lu bon du agsi ragal yàlla doomu adama bi moo koy sàkku li mu koy sàkkoo mooy farlu dogu ak takku ak am fitu dugg ci lu naqari ba kanam te du yokkat du dellu gannaaw du déglu ki koy xëcc delloo si ko ci bànneex yi ak caay-caay takku gu dëgër moo la koy may bu la yàlla dimbalee nga xam ne foo tollu rek nekkuloo fooy yàqoo fooy defaroo ngay nekk bu jaral na jóg sol sa daal jëm fu sori ba li ko fàttali ko dee sa xol bi bis boo xëyee day gën a set bis boo xëyee di gën a bëgg lu baax da ngay dem ba def lu baax dootoo ko bàyyi ko moom doo ba koy def doo ko tey bu yàlla wootee rek nga wuyu day mel ne sañatoo koo bañ ni ma waxoon ne doomu aadama suñu borom daf ko bind boo xam ne mel naa nu mu bëgg a mel mën na koo mel ni nga xamee ne ki tàmm benn fo ci foy day dem ba dootu ci moom boppam jaral na ko bañ a añ jaral na ko bañ a reer jaral na ko tukki dem seetaani po moomu jaral na ko xuloo jaral na ko xeex sàkk ñu muy faral yi ci des itam noonu la mel boo ca xuusee ba xuuse ba yàgg ci rek daf lay moom yow dootoo ko moom kon nit ki népp lu mu bëgg a mel rek na ko mellu bu ko mel-melloo rek bu yàggee mu mel ko ndax nit ki day xam lii xam baax gi xam ne jar na ko mu sóob ci boppam waaye bu ko defee seytaane ak bakkan ñu ngi koy won jafe-jafe gi di ko naqaral ba mu naan lii kenn mënu ko waaye damay noppal man daal lii jafe na bàyyi bu fekkee nag yàlla yërëm na la nga wéy rek bañ a seet naqar bañ a seet jafe-jafe ci tàmbali bi lay mettee waaye bu yàggee tuuti rek day neex sax lay yomb rek yomb koo xam ne yow da nga dëkk ci lu baax foo walbatikoo lu baax ngay xalaat loo gis lu baax da ngay xalaat
koo gis lu baax ngay xalaat ci moom looy def lu baax nga cay wut foo dem lu baax nga fay wut bu boobaa texe mat na texe gu mat sëkk suñu borom defal na la ko. ngëm ragal yàlla moo lay tax a jëf li ñu dig lépp ak muñ yëkkati sa alal joo liggéey mu leew la nga def ko ci yoonu yàlla boo koy def ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa'i wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallaahu waasi'un aliim da nga bëgg a tabax jàkka da nga bëgg a dimbali ñiy jàng lislaam di jàng alxuraan di ay nit ñi tumuranke da nga bëgg a jox jëmm joo xam ne séenu nga ci moom ragal yàlla te ku ragal yàlla benn boo ko defal moo gën fukk moo gën téeméer moo gën junni loolu defal ko ragalul yàlla nga yëkkati sonal sa bopp ci koor bis boo xam ne du farata ci yow da ngay ngàtt ngoowu xiif bi nga xiif ak mar bi nga mar te yàlla rek tax xam ne da nga xeex ak sa bakkan ba mën ko seytaane jub na taxaw fas yéene ne du am te jëf jëpp jóg bëgg koo jëf seytaane wax da nga ko daaneel ñeenti jël waaye bu mujj bi boo ëttuwul mu daaneel la julli dafa jot nga xam ne waxtu jot na nga ne naa jóg jàpp seytaane la waxtu yaatu na mën nga àggali di nga doon def mën nga def nii mën nga def nii ah boo néewee foofu kattanu ngëm bu sa kattanu ngëm woyefee nga xaar tuuti toog ci lu ko jarul boo amee kattanu ngëm gu ko mën ci wet googu ba daaneel ko nga jóg ne bërit boo jógee tàmbali julli mu dugal ci say cër tàyyeel dugal ci sa xol ay xalaat dugal ci sa bopp ay xalaati àddina xalaat yi nga amoon problème yi nga amoon ñi nga diggaaleeloon loo bëggoon loo doon wut yépp xalaat yi yépp dal di ñëwandoo ci sa bopp benn yoon nga di ko xalaat ba ne asalaamaaleykum doo am ca julli ga dara tax teewlu dañ koy jàng teewlu da nga ci njëkk a tàggat sa bopp bala ngay mën a teewlu si julli da ngay teewlu ci lu dul julli da ngay faral di toog di xalaat sa traayu bàmmeel di xalaat laaj te bi la malaayika yu tar yi raglu yooyu nga xam ne malaayika yi seen yi ci def sax ci seen bopp dañu leen a ragal ñemewuñu leen nga di ko xalaat di xalaat na ngay ameew lay yi ëllëg di xalaat lëndamaayu bàmmeel ak diisaayu suuf si di xalaat rocci ruu sukuraat ak ni mu tiise di xalaat xaq yi di xalaat yooyu yëpp di xalaat li nga weesu li nga ci sàggan di xalaat li sa kanam xamuloo da nga tële xamuloo fu la dee di fekk te al mar'u yamutu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma yamutu alayhi ala ma mata alayhi ngay xalaat yooyu yëpp da nga tàmm xalaat ba soo ka bare sa xel dootu mën a dem mukk ci mbiri adduna da ngay tiit yooyu rek la sa xel di dem seytaane ban dafa mel nañu nodd waaw kon nag day xanaa takkusaan si jot na léegi waxtaan ni ma ko waxoon rek yàlla dogal na du gudd doon na gudd lool waaye jamono ji mayewu ko waaye nu àggale rek mbirum julli mi fekkee ne foofu mën nga seytaane ba teewlu gaawantu woo boo sëlmalee mu ne la yow yaa fi gën yow li nga mën kenn mënu ko yow nitu yàlla dëgg nga yaa gën ñii nga daal di jàpp ne lenn nga te xamuloo yàlla nangu na julli gi wala déet waxtaan wi doon na gudd lool doon na amit njëriñ waaye nag yàlla dogal xanaa nii da ko suñu borom dogale jamono ji xat na ngeen jéggal nu kon nu ñaanante asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ba tey ma dellu ci tàmbalee di fàttaleeki rek si ne waxtaan wi xataayu waxtu wi dana ko gàttal kon li ma la wax lépp xëy na ñu ko séddalee juróomi cër wala juróom-ñett sax benn bi rek moo fi xaj waxtaane woon nañu ragal yàlla ki xas ba gëm ne yàlla mooy buur bi sàkk lépp te pepp suuf wu randu fa mu jóge woon suñu borom xam na ko bindoon na ko te suñu borom nekkul ci jamono ëllëg ak démb ak tey ñooyam kepp ci moom lépp la tiimandoo kenn ku nekk mel na la gis na la ba nga juddoo ba dund li ngay dund ci àdduna ba jóge fi mu xam fi ngay jaari fépp mu yemale kook luy tey te fekk ñëwagul seet na lu la waroon a dal am loo xam ne dana fekk yooyu mu xam da nga ko def wala doo ko def fam la waroon a dale bu njëkk mu bind ko ci àlluwa joo xam ne la mu ca bind dana ko far
te xam na ko te daf ko fas yéene waxtu nga xamee ne nag la la waroon a dal doo def lenn lu ko mën a fanq muy lawhul mahfuz mu bind ko ci alluwa ji nga xam ne lu mu ca bind dootu ko far mukk loolu tax ñaan di yokk fan di rafetal dee di fanq musiba mu jëm ci nit ñi ko ñaan di defe sarax di ko def wax nañ ne aarifoon yi wax nañ ne suñu borom dana yëkkati musiba jëmee ko ci réew ndax jëf yu ñu jëf wala melo yu ñu melowoo benn xale rek bu dal jàng alquran ca bismillahi rahmaani rahim ja suñu borom walbati musiba moomu yóbbu ko feneen mu bañ a dal ñooñu kon suñu borom nigul ba xale bi dal mu soog a xam ne kat dafa leen a war a fegal musiba mi xamoon ne ko ba dara amagul ba xam ne mooy tax mu dindi musiba moom nga xam ne bindoon na ko ci alluwa ci juróom-ñaari alluwa yi nga xam ne asamaan su nekk alluwa nga ca xam ne lii mu ci bind kat dana am luy tax mu deñ xamoon na ko ba noppi bala nga xam ne bu ñëwee da amul dara lu koy fanq musiba moom nga xam ne bu waree ñëw nag te amul dara lum sàkkoon lu koy fanq xamoon na ko bind ko ci lawhul mahfuz waaye suñ boroom ni ñenn ñi xalaate ne dafay bëgg a def lii ba noppi dara tax mënu koo def déedéet wala defatu ko déedéet xamoon na ko ba noppi soog a arrêté nag la nga xam ne ci lay mujj kon jàng alquran li ci nekk ci xéewal kenn mënu koo wax wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fal taalamu waxtu woo xalel ne bismillahi rahmaani rahim jàng fatiha ci daara ñu teg àlluwa ci poojam suñu borom bindal ko ak mucc ak dañ ci safara bindal ko ñaari waajuram bindal ko ki koy jàngal doomu aadama bi kon li muy dund lépp dafa war a nekk ci fexe lu koy muccal rek fexe lu koy xamal yàlla fexe lu koy jegeel yàlla fexe lu koy soril safara lu koy soril seytaane lu koy soril musiba kon xarit sax su koy tànn na wut xarit bu riir bu ñor bu laabiir bu am xel bu yeewu boo xam ne daf koy fàttali waxtu wu fàttee waxtu wu yokkatee mu sawarloo ko waxtu wu bëggee dugg ci lu dul noonu mu génne ko ca xarit boo xam ne du maslaha ak yow ci bàyyi la ci musiba wala muy wut lu la neex ko def daf lay wan say rafet di la nga di ci gën a góorgóorlu di la wan say ñaawteef nga di ko gën a bàyyi di ko wattandiko xarit boo xam ne ku ko defal lu ñaaw mu defal la lu rafet ku ko yéene lu bon mu yéene la lu baax ku ko xañ mu jox la ku ko dog wan ko gannaaw mu dikk jokkoog yow bu ko defee da nga ko roy te boo ko royee jub nit fu mu toll war na am kilifa war na am royukaay tax nit ki du jub mukk ba àgg ci ne ak jubam mat na mënatu la yokk feek nekkul xutbul xaws ñu dénk ko jamono ji siddiqoona yi sax ak aqtaab yeneen yi ak abdal yi daañu juum def lu ñu warul woon a def bu ñu fa jógee réccu ko kon nit du mat mukk ba du juum du jàdd waaye liy matuk doomu aadama mooy foo juumee rek dellu si walbatiku foo defee lu dul noonu nga tuub ko réccu ko fas yéene mu bañ la